ne dafa agsi ñu ubbil ko bunt bi yoril ko rido bi mu dugg ca biir ba soxlaam mat mu génn wuute naag ka nga xam ne dafa taxaw ba bunt ubbiku ngelaw li ëf naawal rido bi mu ne jàkk bi mu daataan settantal ngelaw li bàyyi rido bi mu dellu muuraat secret sa wuute nañ kooku ba tey moom it moo gën a am solo ki nga xam ne dafa dem ba ca kër ga mu xool nañu niire kër ga xool nañ ñu gémel waaye foofa la ab gisam yem wute nañu Imaam Xasaali daf ko misaale ne picc yëpp dañoo toogoon ba mu yàgg benn bis ñu ne waaye ñun de waaye war na noo am buur ndax lépp luy noyyi ci àdduna am na buur ñu kon am nañu buur ñàkk xam gi nu ñàkk xam suñu buur nag tekkiwul ne am nañu buur nañu ko seeti ñenn ñu ne leen ñun daal loolu duñu ci fekk ndax ban ko ñàkkee xam ba tey wàññiwunu dara dañuy toog rek ñun daal lii mu ne baax na ñi amul dogu daal di dem bi ñu dee dem yoon wi sori na lool tey yoon wu ñu mokkalul ndax daawuñu fa jaar bi ñu demee yoon wi sori ñenn ñi coono bi rëy leen ñii xiif bi ñenn ñi dëkkoon ci réew yu tàng sedd bi rëy leen ñenn ñi dëkkoon ci réew yu sedd mel ñu tàngaay bi rëy leen ñenn ñi dem ba àgg bi ñu àggee nuyoo ca buntu kër ga ñu fay leen bi nga xamee ne ndaw dem na ne buur ba am na day ay jaayàlla yu fi ñëw xamuñu lu ñuy wut mu yónni ko ne ko demal boo demee nga laaj leen lu ñuy wut ñu dikkee ñu ne ko ñun de dañoo déggoon rek ne am nañu buur nu xam ne buur ku ko am war nga koo seeti nuyu ko wan ko ne nangu naa sa moomeel ak sa kilifteef loolu ba ngoon fi indi mu ne leen boo demee ne leen sonal lañu seen bopp ndax bu ñu ñëwee maay seen buur bu ñu ñëwul it maay seen buur waaye nag ne leen nañ ma fa nekk danaa ñëw léegi bi ñu toogee ne tuuti buur bi dal di agsi dal di ñëw ñoom jàpp ndax am sonal ngeen seen bopp ndax bu ngeen ñëwul it man maay buur bu ngeen ñëwee maay buur maanaam war na leen ne daal moom mënuñu ko wàññi dara mënuñu ko yokk dara waaye nag gannaaw am ngeen itte yi ñëw man buur laa boo xam ne jeexaluma dara te maa gën a tabe ñëpp te tëlewuma dara itam danaa leen defal loo xam ne kenn ci yéen du ko gëm sax lu ne danaa leen ko defal lu seen xel jot ak lu seen xel jotul danaa leen ko defal ndax man ku tabe laa te ku dul jeexle dara laa te ku man lépp laa ba nga xamee ne tàbbi na ci nag anamu di leen teral leen xeetu teraanga wu mu mën a doon ba ñoom ñu fàtte fa ñu dëkkoon ba ne nun de léegi dootu mu ñibbi yow la ñuy dël bu ne leen déedéet da ngeen a war a dellu ndax foofa kat fa lañ leen dël fii man rek maa fi nekk ñu ne ko waaw suñu morom yi nga xam ne dañoo bokkoon ak ñun dund bokk ak ñun dee te bi ñuy ñëwuñu te lii noo am lépp mu yéene leen ki na ñuy def buur ba ne leen hayhaata mu ne leen ñooñu wala araadul xuruja laa addu lahu uddatan walakin kariha allahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qiila quudu ma'a al-qaa'idina fekkoon ne yàlla namoon na seenu ñëw kon ñoom seen bopp daañu xaroo ñëw gi ba waaj ànd ak yéen waaye yàlla ci boppam moo bañ seenu dikk ci béréb bi mu tëye leen ne leen toog leen foofu ànd ak way toog ñi ñu ne ko waaw sunu morom yi àndoon ak ñun nag te dee ci yoonu ndax coono beeg xiif bi ak sedd beeg tàngaayu ngelaw li ñooñu luy seen mbir mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqaa ajruhu ala allahi képp ku génne sa néeg di gàddaay jëm ci yàlla ak yonentam dee jot la ci yoon wi sab yool dara du ci manqué lépp war na yàlla te dana la ko matalal ñu ne ko waaw nun nag gannaaw dañuy dellu bu nu delloo ndax daanu leen mën a jariñ dara ñu ne waaw waxtu ngeen delloo képp koo xam ne nangul na leen li ngeen amee du jeex mukk te gannaaw li ma leen joxit lu ngeen soxla danaa leen ko jox lu ngeen soxlaa defal nit ak lépp loo xam ne lii seen xel dem na ca dama leen koy jox ba mu doy sëkk loolu mu ne ba mu ko waxee ba noppi mu ne loolu waxi picc yi ku dul picc bokkuloo ci kenn ku dul picc
doo dégg waxi picc yi maanaam li mu bëgg a wax ci loolu moo di gaa yàlla yi nga xam ne dañu fee bàyyi woon adduna bi ak bànneexu adduna bi ak pomi ak alal ji ak lépp loo xam ne lii itteel na waa adduna ji ñoom ñu bàyyi ko fa dem seeti buur bi nga xam ne mooy ki leen moom muy yàlla sama borom tabaraka wa taala nee na ba ñu demee moom sama borom ci xeeti xéewal ak ci xeeti may defal na leen loo xam ne ñoom seen bopp séenu wuñ ko woon gannaaw loolu it xamal na leen ne ñi bañ a jëm ci yàlla yàlla nanguwul ndax boolewu leen ci boppam xamal na leen itam ne yéen seen bopp yéen ñi xas ñëw ba agsi ci man ba ma teral leen teraanga jooju da ngeen koy bokki ak ñeneen wuy si bu ngeen wootee loolu kon dal na tontu laaj bi ma waxoon ne ñi nga xam ne ñoom kon bokkuñ ci ñu indaale wilaaya ci adduna te itam yoon woowee soobuwuñ ko def jihaadu nafsi ba àgg lan mooy seen pexe ak nan la ñu war a def ñoom ba mucc ba bokk ak ñooñi loolu ñu amoon ñoom ña demoon mu ne moo di ànd ak ñoom nangul leen fas ak ñoom wëllëre te matal ko loolu ku ko def nit dinañu fu mu dem fala bagage fa la yóbbaale bagage am ku ko def yow bagage nga bu fekkee ne kooku nga àndal noonu tamatali sartam bu keroogee fa mu taxaw ngay taxaw daraja jam am ngay am loolu moo tax kon li ñu tuddee al muridu sadiq te mbooloo mi tànn ko ba def ko muy seen tur day lu ama am solo waaye lu jafe doon ko dëgg ku ko def maqaama mu ko nga amee waaye nag jafe na li jafe na al murid mooy lu mu tekki ki nga xam ne nam mën a ci yàlla ci jëm ci yàlla dafa won gannaaw lépp lu dul yàlla bëggatul dara lu dul yàlla yëngootul jëm ci dara lu dul yàlla dootu aj xolam ci dara lu dul yàlla as-sadiq ki nga xam ne li mu wax dëggu na ci moom mooy ki nga xam ne ay waxam du weddi jëfam it du weddi waxam ci jëfam du weddi waxam du weddi jëfam te mu ne yàlla rek la bëgg dana am nu mu melowoo dana am nu mu jëfe ñu ne ni muy melowoo nan la ñu ne mooy day wan àdduna gannaaw lépp luy bànneex lépp luy alal def yàlla muy alalam yàlla muy bànneexam Cheikh Abdul Aziz Dabakh nee na doomu aadama bi balay àgg maanaam al muridu sadiq tax muy wax mooy ki nga xam ne dafa jëm ci yàlla te àggagul dana njëkk a jaar ci xolam mu dem ba nga xam ne dafa mel ne yàlla bindul dara lu dul moom yàlla dong la gis te balay àgg foofa dana njëkk a sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba dootu bëgg dara balay àgg foofa dana njëkk a mel ne nit ñëpp dañoo dee fi moom ba sëriñam dong ngay dund nga xam ne xolam bi dara du ci nekk lu dul sëriñam lu tax ndax sëriñam bi mooy waruwaay bi koy yóbbu ci yàlla kon ni mu fonke yàlla la ko fonke ndax al wasilatu tubarrirul gaaya al gaayatu tubarrirul wasila lépp loo xam ne lii mënuloo koo am lu dul ci lii tax nga mën koo am mook loolee ngay yemale benn manzila jubluuma ci ne nit ki dafa war a jaamu doomu aadama wala dafay wala yemale yàlla ak dara waaye dafay xam ne boo gisee ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ne wa kun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday raasulihi tantafia na nga nekk ci kanamu sëriñ bi mel ne néew boo xam ne dañ koo tëral ci kanamu ki koy raxas nga xam ne wet gu mu ko wëlbati jëmee mu wëlbati ko jëm fa mu ne boo defee noonu da nga jëriñu ndax sëriñ bi mat sëriñ te mooy ki nu waxoon ñetteelu sëriñ si nu doon lim ne ci Ahmad Bamba xam ne ko ci xekkam waxtu woo ak seeg waxtu woo ak siwul sa xol bi dana ko visiter ci noox bu nekk juróom-ñaar fukki yoon di ko nemmiku bu fekkee ne na nga war a mel nga mel dana ko feesal del ak may dana ko feesal ak leer dana ko feesal ak bëgg yàlla ak bëgg ko moom mi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla
waxtu woo xamee ne nag boole nga koog dara mu won la gannaaw waaye dana del siwaat ndax dafa lay yërëm ni jigéen di yërëme doomam kon du la bàyyi mukk waxtu woo xamee ne nag lim la sant yaa ngi ci na la wóor ne fu mu toll di ko nemmi ko te fu mu toll di ko duy fu mu toll di ko rax ndax xol dañu ne néeg la bu amee ñaari bunt benn bunt bi seytaan rek ciy dox benn bunt bi maanaam leerug yàlla wala yërmandeem moom rek ciy dox ah bu ñu fi daje nag ñoom ñaar ku ci dugg sa morom génn seytaane moom bu tur yàlla duggee moom mu génn tur yàlla nag bu fa nekkee féeg mu nga fa seytaane du dugg ba bate mu demee rek waaye bu demee rek mu dugg xool nag kon néeg la boo xam ne néeg la bu yàlla fonk néeg la bu yàlla moom boo xam ne yàlla dong ko moom nii ñu askane jàkka yàlla xool noonu la mel kim ci xajal mooy ki la koy won ki lay xamal yàlla te mooy sëriñ boobu ñu ne lan moo taxoon ñu naan mucc dafa jafe te ne Iblis yàlla may na ko kàttan goo xam ne dana nit ki dana jaamoo yàlla jaamu ba dee dese ko te nga xam ne kat nee ñu yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi nit diir ba mu dee rek la mu ko fekkoon ca noona meloo lay dekkee yomal xiyam Iblis nag xam loolu ba dana bàyyi doomu aadama ba mu jaamu yàlla ba defe ne mucc na mu di ko nekk rek ba ca diir bi muy dee mu soppi ko ñaari nit ci góor la ci jigéen ci mel ne ndeyam ci mel ne baayam bu leen gisee day defee ne ndeyam ak baayam wax nañ ne foofu nit ki dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp it du tax mu màndi boobaa bu ñëwee day amee kaasi ndox yu sedd ci mel ne ndeyam ci mel ne baayam ñu ne ko ci naan ko neel dee naa ci diine yahut ma jox la nga naan ndax mooy diine ji gën ci diine yi kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ma jox la nga naan ba mandi ndax mooy diine ji gën ci diine yi waxtu woowu su fekkente ne doomu aadama ju am sëriñ bu matut sëriñ sëkk la bu accès seytaane daal di daw mooy li nga xam ne noonu lañu waxee ne am na malaaka yërmande bi mooy loolu nit ki bu fekkente ne dafa am wasila bi mooy ñëw bu ñëwee dàq seytaane yooyu mandal ko waroo xam génn ci texe mu dal di mucc nee ñu mucc moo gën a jafe lépp ndax noonu nit di jaare yoonu mucc ba benn diir rek dese ko ci àdduna mu jàdd ni sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ku ñuy wax Xuzmaan nekkoon ci Madinatul Munawwara bi ñuy jihaar dafa doonoon jàmbaar lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu mu déene leen ku bëgg a xool nitu safara na gis waa ji mu tàbbal sikk ci ay xol ndax kii ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaar ci noon yi na muy war a mën a demee safara jaaxal na ñu bari waaye bi nga xam ne waa ji ñu ngi ñibbi jam-jam yu metti yi ñu ko jamoon mu daal di xaru rey boppam bi nga xamee ne gis nañu bi muy xaru ñi mu àndaloon ne woon nañ ko biñ ko ne bi ñu gisee jam-jam yu metti ñu ne ko Xuzmaan santal yàlla sonnal nga yàlla ak yonent bi ba am métit wi nga xam ne booy dee di dem àjjana mu ne man defaluma yàlla ak yonent bi dara sama jaloorey maam Madinatul Munawwara ji ma dëkk maanaam Yasrib lañ ko daan wax jamono jooju dégg nga waa ahzaab yi ñëw bëgg koo nangu teraanga jooju moom laay aar moom laay xeex waaye xeex lu may yàlla ak yonent bi Usmaan moomu sallallahu alayhi wa sallam daal di ne bi ñu ko nee rey na boppam fekk ñëm ko déeyoon ne leen nitu safaraa ngi nii ñu daal seen xel soog a dellu si mu ne leen waaw kenn ci yéen dana jaar yoonu àjjana di jëfi waa àjjana di jëfi waa àjjana ba senn saa rek dese ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu naka noonu safaan bi nit dana jëfi safara jëfi waa safara ba senn saa dese ko ci àdduna mu jàdd def jëfi waa àjjana daldi ànd ak ñoom te mooy yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi ñu nettali Balaam ibnu Baa'ura moom nga xam ne ci jamono yonent yàlla Muusa dafa nekkoon nit koo xam ne dañ ne joxoon nañ ko ismullahi al-azam bu amoon xam-xam bu doy waar di nit ku yàlla defal may
bi Moussa alayhi salaatu wasalaam di xare bu jub réew ma mu nekk waa réew ma dajaloo ne ko yow daal dina bëgg nga ñaan waa ji alku waa ji di not réew yi rek bëgg a jëm ci suñu réew mi dégg nga not ko nangu ko nga ñaanal ko lu bon mu ne leen ci kooku yonantu bu yàlla la du ma ko ñaanal ñu ne ko déedéet ñaanal rek ñu topp ci moom guddeeg bëccëg ba mu tëleen ñu dem ci soxnaam neexal ko juróomi àndaari wurus ak ñeenti àndaari xaalis ne ko na nga fexe rek ba mu ñaan bàyyiwu ko ba Balaam daal di jóg war mbaam ma mu demee ba yéeg ci tund wa janloo xarit Moussa bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di tàmbalee ñaan waxtu wu ñaanee rek ñaan gi dal ñi mu àndal ba mu yàgg ñu ne ko waaw yow de waaye li ngay ñaan yëpp yow ñaanaloo ñi xare bi ànd ak Moussa ñun kat nun ngay ñaan la lan yu dal di bocc ko ba dal ci dënn bi mu tàmbalee yalkat ni xaj di yalkate mu dal ne léegi nag gaañi adduna ñàkk na àllaaxira léegi dara di sati ci lu dul pexe nan leen fexeel ñu dal di wut tànn jigéen ñi nga xam ne ñu gën a rafet bàyyi ba nga xam ne guddi jot na ñu sarxal leen ca maanaam armée yonent yàlla Moussa ba ñu def fa lu kenn mësula gis suñu borom alake ko noonu moom Balaam ibnu Baawura te daañu wax ne Balaam toll woon na foo xam ne bu téenee kaw asamaan dana janloog aras nee nañ lu mat ñetti téeméeri alim daanañ fekke ab jotaayam di xam xikam yi muy wax ñu di ko bind naka noonu ku ñu wax Birsiis moom itam xistaam buñ ko waxee dana gudd waaye nit la woon koo xam ne dafa farlu woon ci jaamu yàlla génn dem ca àll ba nekk ci ay xunt ak i doj di jaamu yàlla bu ñàgg benn bis Iblis dal di romb benn jànq mu fàdd ko muy say coow li bari Iblis dal di soppi ku jëmmi nit dajeeg Birsiis ne ko waaw coow lu loolu lan la mu ne ko loolu de waaye dafa am nit koo xam ne raba ko sadd foofu waaye lu mel noonu de bu ma saan am boo waxee nangam rek taf di ko ci noppam mu dal di jóg mu dal di deñ Birsiis itam dal di am yërmande dal di dem laaj jànq ba ñu ko ne mu ngi nii mu daal di koy taf li mu wér mu daal di dem naka ñu jekk ba mu yàgg Iblis dellu ko saddaat ñu daal di koy yóbbu kër Birsiis mu ñaanal ko mu wér di ko def ba mu yàgg jël li jege lool jege mujj ñu ne nañ ko bàyyi foofa ci këram bi nga xamee ne bàyyi nañ ko fa bu guddee kooku ne ñemeetul fii ba Birsiis yóbbu ko ci néegam bi muy fanaan bu guddee muy tiit ne ñemewul foofu ba mu yégal ko ca lal ba muy fanaan ba su borom daal di dogal musiba naarullahi kooku alkoo noonu loolu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw doj la daan lëmu wa man saaxa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu kon léegi loo xam ne yàlla jox na ko jamono mucc mooy bunt ba ci kaw nga nangul ko fekki ko topp ndigalam te bañ caa weddi dara te nga xam dayoom xam gëddaam nee ñu balaa ñu Baawara moomu moo waral mooy sababu nuzulu aaya ji ne watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana minal ghaawina walaw shi'naa la rafa'naahu bihaa walaakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawaahu fa mathaluhu ka mathali kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas moom la suñu borom xas noonu misaal ni mu demee ca fekk ne moom kat genn jeng gu mu jeng muy jeng boobu jëm ci waa adduna dong la ko suñu borom jàppee noonu ba mu alku boo xam ne gii dégg nga alku mënu koo weesu mu daal di koy nuru lekk xaj boo xam ne bu ñu dàkku la mooy fa masaluhu ka masalil kalbi suñu borom daal di koy nooral ci géeju gu réer ba saa taxaw bu ca génn mukk mu ne naka noonu bu ñu seetee pour lu ñu xamal ne suñu borom ku raglu la te ay mbiram lu lënt la te ku jara ragal la te ku jara jaamu la te ku jara wattandiku la ci ay santaaneem ak i wàlliyoom ak i soppeem nee ñu gaa ñi nga xam ne yàlla def na ñu daal di teel a yeewu ci ne mbir mu xatir la maanaam mu doye waar la te dundu nit lu gàtt la te jëf ji muy jëf mënuñu ko rafetal na mu ware te ki nga xam ne ëllëg mooy seet jëf yi dara mënu koo lënt dara mënu koo nëbbu moo tax ñuy ñaan suñu borom mottali suñu mucc ci jiw rafetal suñuy jëf te baal nu suñuy bàkkaar ci barke sëriñ bi mu ni nag boo seetee Daawuda mi nga xam ne xalifa suñu borom la woon ci kaw suuf benn bàkkaar rek bu mu jàdd def ko te du bàkkaar bu mag ndax xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabiina
bu ko keneen defoon du doon bàkkaar waaye jege gi mu jege boromam fonk bu ko suñu borom fonk moo tax loolee ñu tuddee ko bàkkaar jooy na ko ñeen fukki fan ñii ne ñeen fukki at ba rangooñam yooyu fa mu doon toq ñax sax fa ba mu ne suñu borom xanaa dooma yërëm sama jooy yu metti yi suñu borom ne ko yow Daawuda fàtte naa sax sa bàkkaar bi ndax sa jooy yu metti yi suñu borom waaye teewul ba mu daataan nangu tuubam googu jooy na ñeen fukki fan wala ñeen fukki at nga seetlu Yunus alayhi salaatu wasalaam mer mi meroon biñ ko yónnee ci waa ñu ne waa ba yàkkamti mbirum yàlla bay dem di bàyyi waa dëkk ba gaal ga mu duggoon ñu gis ne jaam buy daw sangam nga fi ba ñu tegoo ay bant mu dal ci moom ba ñu sànni ko ca géej ga ba jën wa wann ko dal dem tëdd ca ndittal géej ga ñeen fukki guddi am na ko ca biiru jën wa di woote laa ilaha illa anta subhanaka di sàbbal boromam ba malaayika yi dégg baatam ba naan suñu borom baat bu ñu xama ngoog muy jóge ci béréb bu ñu xamul suñu borom ne leen kooku de baatu sama yonent bi sama soppe bi nga xam ne mooy Yunus moom la malaayika yi ramm ko maanaam tinu suñu borom ba mu jéggal ko loolu lépp teewul suñu borom soppi turam wi di ko wax Zannuni borom jën wa suñu borom askane ko ca kaso googee nga xam ne ca la duggoon faltaqamul huut wa huwa mulimun suñu borom fàttali ko xéewal gi mu ko xéewal ne lawlaa an tadaarakahu ni'matu min rabbihi lanubida bil araa'i wa huwa mazmuum mu ne xoolal ki nga xam ne mooy sang bindeef yëpp sallallahu taala wa sallam suñu borom ne ko fastaqim kama umirta na nga jub ni ma la ko digale wa man taaba ma'aka ak ñi tuub ànd ak yow wala tatghaw mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na shayyabani huudun wa axawaatuha maanaam baat boobu ma suñu borom ne na nga jub niñ la ko sante ak ni jub niñ la ko sante ni mu jafee tama ragal ne yàlla naa ko mën wala du ma ko mën tiitloo na ma ba ma bejjaaw moo tax mu ne Hóot ak ay mbokkam maanaam saar yeneen yi nga xam ne dig nañ ko ca lu jafe digal nañ ko ca lu jafe tañ sant ko tiitloo na ko te moom muy soppe bi yonent bi suñu borom tabaraka wa taala ndegam moom moo ragale noonu yàlla ba nga xam ne moom ci boppam loolu mu daan wax teewul dafa ca jóge di jaamu yàlla ba tànk yi newi di julli guddi di taxaw ba tànk yi newi biñ ko waxeel ne ko yow mi yàlla baal say bàkkaar ngay sonalati nii sa bopp mu ne afala akuna abdan shakuran ndax dama dul sant sama borom kon nee na law axadani ana allahu ana wa isa ibnu mariama la azabana bi saayina man sax ak isa ibnu mariama bu nu yàlla seetee bu fekkente ne def nañu exemple maanaam seet na suñuy jëf xisaab nu dëgg kon danañu mbugal kon nag xaw ma keneen nu muy def saaba yi radiallahu anhum nga xam ne suñu borom nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi yéen yéenay ngën ji xeet wu ñu génneel ci nit ñi kaf yu tuuti yi ñu daan kaf rek alxuraan jàjji na leen alam yaani lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah ndax jotul nag gaa ñi ne gëm nañu seen xol yi dellu ci yàlla tiit te ragal te ñu bàyyi kaf gi mu ne waaye loolu lépp teewul ñu war a fàttaliku nag it yërmande yàlla noonu nga xam ne noonu la amee sañ-sañ amee ni kàttan te lu ko soob def noonu la yërmandeem yaatoo ndax gannaaw dana jéggale juróom-ñaar fukki ati bàkkaar ci benn saa bu nit ka tuub jaamu yàlla yërmandeem faj nee na qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal yéefar yi ne leen sax bu ñu tuubee rek ma baal leen la passé woon mu ne gis nga jabar yooyu nga xam ne Firawna moo leen dajale woon ngir ñu jonganteeg Muusa ndax seen kawteef gi mu indi woon mu nuroo ko njabar ñu jàppee ko jabar Firawna dal di dajale waa réew mépp ña fa mën a jabar ñëpp ngir dajale leen ñu jonganteeg Muusa ngir ñu fitnaal ko ba nga xamee ne Muusa jom na leen ba ñu dal di tuub nangu ne lii daal ci yàlla rek la mën a jóge waaye du njabar fi saasi suñu borom dal leen di baal ba tagg leen sax ci alquran te jëfaguñu woon jenn jëf lu dul tuub gi rek kon mu dal di xam ne yërmande yàlla yaatu na lool waaw bu ñu delloo ci li ñu waxoon nag ne ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi nga xam ne moo mata àndal te nangul ko ay charte ñu waxoon ne moom lay am bu ñu gisee koo xam ne
dafa matal sart yooyu ba jàll ko matal yeneen dem ba àgg moom mu doon ko ak tabeem def ko muy wanewukaayu tabeg yàlla maanaam muy bërëbu tabeg yàlla ndax ñaari nit sax mën nañoo bokk maqaama te kii gën a riche kii maanaam kii yàlla yéene ko loo xam ne yéene ko ca def defal ko lu mu defalul kee loolu dana di am Cheikh Ahmadou Bamba nee na xasidatu saana ilaahi rek taxaw na taxawaayu mboolem jihaar ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon a jihaar bu mel ne ku ca ànd ak ba fi yonent bi jógee ba tey itam beneen jihaar bu nit jihaar ci yoonu yàlla xasida googu taxaw na taxawaayu jihaar yooyu yépp loolu yamu ci suñu borom defal ko xutbul xaw si fi nekkoon berseenu yoon di xettalikat yi mbindeef yi nga xam ne kenn ku ci nekk la yàlla def ci sa wird di ay may yu xajul fenn ñu booleel ko ñetti yoon yooyu yépp seen wird la ca rafetoon yépp ñu dajaleel ko jox ko jox ko alquran jox ko hadis jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ yépp jox ko itam mbóotum almazahibul arbaa maanaam ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngirum Abu Hanifa imam Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ñu booleel ko yooyu yëpp wërsëgale ko muy aj ci taxañ maanaam taxañ dañ koy taxañal yoon wi maanaam fu mu toll mën a aji fu mu toll mën a umra loolu sax dafa njëkk waaye leneen li moo di néeg ba ci boppam di ñëw di ko ziyaar maanaam kaaba gi te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir nee na suñu borom boole na ko ci ay gaayam dëgg ba xamal ko suñu borom gërëm na ko ba xamal ko yonent bi gërëm ko ba xamal ko aqtaab yëpp gërëm ko ba xamal ko suñu borom bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp yonent bi bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp xulafaa'ul arbaa bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp moom la ko bindee li ñuy wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajaratin fa'alima ma fi qulubihim roog bis ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji fekk waa Màkka bañ ko génnee delluwaatagul Màkka ba tey benn bis mu jóge Madina fekk géntoon na dem Màkka di wër Kaaba ga te ci jàmm la tax mu jóg ànd ak saaba yi yóbbu ay gànnaay ndax fas yéene umra ji rek biñ demee ba jaar ci yoon woo xam ne du yoon wu ñu miin ndax ngir bëgg a àgg ci bette waa Màkka yëpp ko tere ko ne ko doo wër Kaaba gi Seydina Usmaan la yónni woon seytaane dal di def ci lamiñu nit ñi ne leen waa Màkka rey nañu Usmaan ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon bu fekkee ne rey nañu Usmaan du ñu dellu mukk te ñi ko rey mbugalum leen quoi nga xam ne kon daal di xeex ak waa Màkka moo des fekk ba muy jóge Madina jógewul woon ngir xeex xëy na am na ñu àndoon ak moom te bu ñu xamoon ne day xeexi xëy na du ñu jóg ndax taluñu ko wala waa ji ñu ngir lool wala bokk ba nga xamee ne ñu ngi koy jëlee Makka di ko wax ne daanu la dimbali jubluwuñ ci woon dañoo bëggoon wax ne ku dal ci kawam rek daanu dal ci sa kaw waaye nag ànd ak yow di xeexi ñeneen xëy na bokkul woon ci li nu fasante woon loolu tax mu daal di ne léegi dama bëgg ngeen jox ma pexe ngeen nit ñi bu ñu wax Sa'd ibn Mu'az moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min Sa'din misla Sa'd ibn Mu'az moom la waxoon ne ihtazzal arshu li mawti Sa'din ars jaayi na ngir deewu Sa'd ibn Mu'az boobu yaa Sa'd Lawsi moom la woon ndax ñaari Sa'd ibn Ubaada am na Sa'd ibn Mu'az am Sa'd ibn Ubaada moom ba mu deewee lañu ne lañ déggoon jinne naan qad qatalna sayyidal Xasraji Sa'd ibn Ubaada qad ramaynaahu bi sahmayni falam nuxti fu'aada Sa'd ibn Ubaada moomu ba muy jébbalu jinne yi dañ ko doon wax ci kaw montagne yi bi mu deewee ci biiru teen lañ dégg baat bi doon wax loolu dañ ko nangu Sa'd ibn Ubaada moomu moo ci bokk ci Xasraj la bokk Sa'd ibn Mu'az nag ci Laws la bokk Laws ak Xasraj ñaari giir lañu ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara bi nga xamee ne yonent bi wax na loolu Sa'd ibn Mu'az ne ko yow day yonent yàlla bi dafa mel ne nun noo la tax di wax ndax da nga bëgg a wax ne daal fasante wuñu woon ak yow ne dañuy ànd yow xeexi maa ngi lay xamal ne bu fekkonte ne da ngay xuus géej gi dañ koy ànd ak yow xuus te kenn ci nun du wàññiku daal di koy ñaanal booba nag ñu daal di jaayoonteeg moom ci nam ma dee
Seydina Ousmane nekk fa loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd bi ci boppam la wutale Ousmane loxo Ousmane jihaad yoo jaayante boobu ñu doon jaayanteeg moom ci suufu garab ga nga xam ne suñu borom gërëm na ci jullit ñi ngërëm loo xam ne sowe na leen ba faw muy ngëneel loo xam ne képp ku ko fekkewul woon rek amuloo ko yàlla xañ na la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom jox na ko ma bayatu fil bahri tahta shajara wal bahru muzbidun wa hawli fajara muy loo xam ne kenn ku ko fekkewul woon ku bokkul woon ci ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo ko kon nag moom rek moo leen tollanti ne moom it ba tey yàlla defal na ko loo xam ne dégguñu kenn yàlla defal na ko muy sidna Abubakar nag sidna Umar ñi nga xam ne ñoom lañ denc ca wetu yonent ba nee na ni mu demee ak yonent bi moom mu ngi mel ne nañoo ñee demee ak yonent bi maanaam mi ngi mel ne ñaari dëkkaale yonent bi kon dëkkaale naag yàlla dëkkaale naag yonent bi ndax nee na jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malak nafsi wa zaxzax layin kon ku dëkkaale ak yàlla dëkkaale ak yonent bi moom alquran kaaba ga di la ziyaara si maanaam weer yi ak bés yi ak at yi takk la xarit di la ziyaara di wut ci yow ñaan leneen nga gannaaw bi ñu ko joxee lépp lu amoon njariñ ci wirdu yi ko jiitu woon yëpp ñu jox ko wirdu bopp moo xam ne la ca ne newul ci beneen wird kon bépp rafet bu ne ci wenn wird wala bu ne ci wenn yoon boole na ko ak lool boppam loo xam ne keneen fekku ko ca loolu tax juróom-ñetti at yi manki yi mu am ci géej gi li mu ci bind nee na bind yooyu kenn amul benn xeetu jaamu yàlla bu toll ne loolu bu am tuyaaba ju toll noonu duna makaatibi ibadatu ma an taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na yées na sama bind bépp xeetu jaamu yàlla bu mu doon yées na sama bind nee na tumuranke googu ma tumuranke ca kanamu noonu muy juróom-ñetti at yi manki